شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. مكرم ضيفي أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. bokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci kaddu yu gàtt rekk nuy leeral ñetti xaaj yi toggale suñ diine ji muy al imaanu wal islaamu wal ixsaanu. nu war a xam ci njëlbeen ne suñ diine ji judul moom suñ borom subhanahu wa taala du ko nangu, ndax moo ne inna diina inda allahi l islaamu waxaat wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. diine lislaam nag ñetti xaajam yooyu lu leer la ne lu am la te mooy dëgg, ndax bu ñu xoolee ci xadiisu Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu bi muy wax ne dafa am bés ñu toog ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, benn waay boo xam ne dafa sol yëre yu weex tàll kawaram ñuul kukk ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba agsi toog ci kanamam dëppale seeni woom, mu jël loxoom ay tenqam teg ko ci ay poojam jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Muhammad axbirni an il islaam. fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima alsalata wa tuti zakata wa tasuma ramadana wa taxajja albayta in istatacta ilayhi sabila. qaala saddaqta. qaala fa ajabna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu. qaala fa axbirni an al-iimaan. qaala an tuumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al-aaxir wa tuumina bilqadari xayrihi wa sharrihi. qaala saddaqta. qaala fa axbirni an al-ixsaan. qaala an tacbuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. ñu yem foofu ci xadis bi rek, ndax xadis bi jàll na, waaye ñetti xaaj yooyu moo ñu ci gën a ñor. Sidna Omar dane waa ji dafa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma lan mooy islaam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko al islaamu mooy nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal yàlla la, ngay julli juróom, di natt azaka ci alal ju ko mate, woor weeru koor, aj Makka boo ko mënee. waa ji ne ko li nga wax dëgg la, noonu la. Sina Omar nee na booba dañoo dal di yéemu ci ni ko waa ji di laaje ba noppi di dëggal li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. waa ji waxaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy al imaanu. sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy nga gëm yàlla, gëm malaayikaam yi, gëm téere yi mu wàcce ci yonente yi salawatullahi wa salaamuhu alayhim, gëm yonente yi seen bopp ne ndawi suñ boroom lañ subhanahu wa taala, gëm bés penc ba ne dana am, mooy bés ba nga xam ne ci la ñuy atte jaam ñi, gëm dogalu bi yàlla
moo xam muy lu neex wala lu naqari nga xam ne lépp ci suñ borom subhanahu wa taala la bàyyi ko. waa ji ne ko li nga wax dëgg la noonu la. waa ji ne ko wax ma lan mooy al ihsaan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy nga jaamu yàlla ngay jaamu yàlla mel ne yaa ngi jàkkaarloog sa borom di ko xool di ko gis donte nekkoo di ko gis sax moom mi ngi lay gis. nee na loolu mooy al ihsaanu. kon ñett yooyu mooy xaaji diine. xaaj bu njëkk boobu nag di al islaamu ni mu ko leeralee mooy ay kenoom yi nga xam ne ci la lislaam taxaw, ci la ñu tabax lislaam. mooy noonu mu ko waxee ne da ngay seede ne amul benn buur bu dul yàlla subhanahu wa taala te sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal yàlla la. di taxawal julli juróom, maanaam di joxe waxtu juróom, natt azaka, aj màkka ak woor weeru koor. juróom yooyu ñooy kenoy lislaam nga xam ne bu ci màbb rek lislaam màbb. moo tax xadiisu abdullah ibn omar radiyallahu anhuma ñu dégg ci ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne buniya al islaamu ala xamsin: shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami alsalaati wa itaai alzakaati wa xajji albeyti wa sawmi ramadan. kon loolu wér na ne kon mooy juróomi ponk yooyu. woor weeru koor woowu nag di juróomeelu ponk yi ci lislaam ci lañu toll di ñaan sun boroom ñu joxe ko na mu ware te mu bindal ñu ci ngën ji yool fulal ñu bu ngën ji ful boole ñu ko bokki jullit yépp ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.